Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi jóge ci yore waat ñaar leen jàmm ngeen ci Diawassar TV lu ñu jàngat ci làmb ji rek avant tout nag dañuy féliciter madame le ministre Khady Diène Gaye Ngayeen la ànd ak loolu lépp moom mi ñu ngi koy féliciter di féliciter ministre de l'intérieur. dafa naa ne làmb ji keroog bi nga xamante ci Ada Fass bëri woon na ak kii di Ama Baldé dafa naa ne la ca xewoon sa kaase ay kër ak agressé ay nit ba nit faatu ca ba ministre de l'intérieur génnoon joxe ab dogalam na police da leen retiré ci làmb ji ba ñëpp di ko naqarlu ñu toog waxtaanaat ñu toog ab diir làmb amut ñu toog waxtaanaat bañ na léegi règlement yii la police bëgg jaare ko ci CNG làmb ji di teel a tas mbër yi bu ndee ñëw tamit fa ñuy jaar kenn du ko xam maanaam am mbër di dem ñu koy escorter loolu dafay jeex ba ne ba làmb ji di teel a jeex gis ngeen làmb ji amoon tey jii nii gis ngeen ne 18h05 lañ ko ciblé yaakaar naa làmb ji ñi ko seetaan xam nañ ne yàggut kon nag ñii liñ nekkee ñoo ko tey waaye nag buñ ko def départu gaynde arrivé muus maanaam tey làmb ji teel na rek ndax gisoon nañ ne bi Diomaye di soog a ñëw ak Sonko gisoon nañ ne waxoon nañ fa lu mel nii làmb yi njëkkoon a am teel a tas yeneen làmb yee guddee tas mesures yi ngeen jël daal bu leen ko bàyyi ñun moom dañoo dem ba gis na sax arène nationale bi bu mënee génn Pikine Gueye ñu xool luñ ko def bu dee centre commercial la sax suñu yoon nekku ci ñu yóbbu ko fële ca jëm ñaajo wala fu mu mënti doon. waaye ab làmb mënoo ko def ci biir ville bu toll ne Pikine nga xam ne yow daanaka Pikine lim boot ci ay quartier kenn mun laa wax nu mu toll population bi ci seen yoon nekkul ñu làmb intéressé wul ñoo xam ne si seen yoon nekku ca dañuy bi taseeg waa làmb ji ñuy jël ci ñoom lu ne ñu gis ne daal insécurité bi daal li ko mën a dakkal mooy limiter bee yi ñuy jaay te yooyu yëpp defe naa ne bokk na ci waxtaan wi. bi mënatut a passé nangam même loos tribune loos sax wax nañ ne mënatut a passé 20 000 maanaam egg ci exemple daal nga xam ne bii am na limite maanaam bii lu mu cher mënatut a rombati 5000 2000 la tàmbalee ba 5000 te place yi lañ koy limité waaw kenn amul droit jaay bii yu ëpp defe naa ne làmb ji fi mujjee am wax nañ ne loolu bokkoon na ci maanaam violence bi li ko gënoon indi loolu bokkoon na ci waaye loolu lépp du lay dañoo gisoon ne bu njëkk ba làmb yi daan am dañ ko daan ciblé 18h bi ko ciblé 18h léegi dañuy gis ne journal télévision bu Sénégal sax da nga ko ci mën a seetaan maanaam bu njëkk ba portable yi bëreegul woon da nga daan def làmb ji bu la rëccee wala nga bëgg koo seetaanaat bu gën a leer journal RTS ngay xaar 20h bu demee ba nga xamante ne si ñoom journal nañ ba maanaam journal RTS comme daanaka une heure de temps da ko daan diire bu journal lu mat 45 minutes wala ñu journal lu jóge une heure de temps ñu war la mbirum tàggat yaram maanaam dugg daal ci làmb ji maanaam di ko ralentir mbir yi xaw a yàgg neex ci yow loolu nga xam ne yow bala nga ko seetaanaat mën naa xaw a yàgg waaw. yooyu yëpp jàll fi dañu ne loolu mënut a nekk parce que mbër mi daa am ñu muy àndal maanaam mbër mi day yéex a ñëw bu ñëwee di sotti ko ay butéel yow mbër mu entraîné maanaam 4 mois wala 5 mois ñëw taxaw ci benn bis yow boo jugewoon sa kër sax defe naa 17h sax waru ngaa mën a génn sa kër même pas 30 minutes arbitre bi sifflé combat bi ngeen ne du ngeen ko dégg du ngeen ko dégg ay reporter yu seytaane nekk fi defe na yéen. maanaam yéen mën ngeen a sonal askan wi gis nañ bi làmb ci jeexee ay reporter yi nekkoon ci làmb ji naan làmb ji daa teel a jeex voilà yéen am ngeen sécurité yéen moom mën ngeen faa toog ba nit ñi ñibbi parce que yéen du ngeen fa gaaw a jógee mais askan wi nga xam ne seen yoon nekku ci am ñoo xam ne sax yëguñu ne làmb am na tey ñooñu lay mbir mi di sonal làmb ji sax moom Diomaye dafa waroon a jël bind décret ministère de l'intérieur jaare ko ci ministère de l'intérieur jaare ko ci ministère bi yor wàllu tàggat yaram ñu génne ko fee xool faneen fi ko def
voilà ndax ay nit ñoo xam ne yëg seen bopp motuñu sax daanaka 2%, di sonal nit ñi mel ne dañoo am baat ci réew mi naan bu ñu bëri wut lii mooy xew ci réew mi dara doo xew Sénégal tey ku gis liñ déployé ci ay armook ci éléments yi nga xam ne génne nañ leen tey nga xam ne suñu réew moom xanaa mën naa am population bi bu dee jàkkaarloo ñoom mu metti te wax naa ne waa làmb ji mutuñu 2%, kon nag ñun yaakaar naa ne jàkkaarloo ko waa làmb ji tawuñu mais ñun li ñuy bañ mooy bu làmb amee foo waroon teg 1000 policiers 1000 gendarmes nga def fa 2000 mais yeneen côté yi du amati sécurité yow bu fekkee ne da ngaa jël arena ba def fa lu mat 2000 policiers 2000 gendarmes léegi lii am rek mooy boobaa fa nga nekkut agresseur dañ la wutu foofu te lu waa làmb ji ñoo xam ne mutuñu 2%, loolu jaru ko waaw. Ministère des sports nag moom yow ñu ngi lay féliciter di féliciter ministère de l'intérieur di wax ne daal li tax ñuy wax mooy gis nañ ne lii baax na waaye départ bu benn Alifa Moussa tàmbale ko tey jii te du egg loolu amul njëriñ. Ministère de l'intérieur dégg nañ nga wax ko ne bis bu ñu demee ba nga xam ne respecté bi ñu teewaat police waaw ñoom li am ñoo la ko gën a xam comme football moo mën a am sax 10 heures ci suba mën a am midi mën a am waxtu wu ne làmb ji suba sax war na ko mën a am kon ñii buñ taxawee di leen jéem a fontoo dañ ko jëlee ci Sénégal nit ñi noppalu mu jeex loolu daal laa ci gis ñu ngi lay félicité di wax ne daal moom Diomaye ak Sonko jub ak jubanti gi nii fi mu tegee teg leen ko foofu rek. tegleel ko foofu rek kuy jubal di jubanti moom wax ju bon saaga yu ne da nga ko dégg mais nag saaga wax ju bon moom tàmbale woon ko ci yéen yaakaar naa ne yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu fi nekkee ak yonent yi ko jiitu ba léegi àdduna looloo fi am kon yéen fi ngeen teg seen tànk teg leen ko seen tànk jege askan wi li askan wi bëgg ngeen nekk ca loola bu nee ba gis ne li askan wi bëgg mënatu leen koo am ngeen suspendre làmb ji sax mu jóge fi benn yoon.